السلام. أعوذ بالله بسم الله السميع العليم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من هو Serigne Cheikh Gaye kan mooy Serigne Cheikh Gaye Serigne Cheikh Gaye mooy doomu Serigne Mor Mbaxe Gaye mooy taalibe Sëñ Tuubaa bu mag boobu mooy jullit xaqan boobu moo nekkoon hit borom baatin borom xam-xam bu mag boobu Serigne Mor Mbaxe Gaye di doomu Serigne Mor Mbaxe Gaye way juróom wu góor mooy Serigne Mor Mbaxe Gaye way juróom wu jigéen soxna Maguette Mboya Badiane. Serigne Cheikh Gaye nag bu ñu seetloo ab juddoom du sori dara 1921 22 diggante boobu mooy ab juddoo ca Ngayeen ci diggante ñaari way jur yooyu ma tudd sànq ñu nekk ay doomu soxna way juróomu góor it moo ko tàmbalil am njàngam alquraanam gannaaw ba ci la ko jébbal addiya Cheikh Mouhamadul Fadul Mbacké al Khalifa Thani Serigne Fallou joxe ko mu dem jàngi alquran ci ab jàngalekatu alquranam bu mag bu siiw bu ñuy wax Serigne Mor Sankare kookaa ko jàngal gannaaw ba it dem na ci Serigne bu ñuy wax Serigne Demba Kebe foofu la jàngee ba mokk ba ak gali am njàngam bindab kaamil jox ko si Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne Fallou it téye ko fa moom gannaaw ba fa la jógee def ay gëstoom di wër di yaatal xam-xamam ba tasee góor yàlla yu mag jël ci ñoom xam-xamu baatin boo xam ne nii lu mu siiwee woon la bokk na ci ñu néew ci réew mi ñoo xam ni seen xam-xamu baatin réyoon na fësoon na ñëpp ñi leen jege woon wala ku leen jaxasoon xamoon nga ko ci ñoom kon am njàngam a ngi noonu def na it ay jawlaat yu mag a mag yu réere yu bëree bëri ci xarbu Sénégal ba tasante faak ay nit yàlla yu bëri jël ci ñoom lu bëri it ba nit ñëpp mujj ko xam mu nekk ak weer boo xam ne nii jëriñ na ñu bëree bëri ci xam-xamam boobu taal na it ay taal yu bëree bëri gannaaw ba nag ba magam jooju wàccee liggéey ci la ñëw wuutu ko fii ci ndigalul sëñ Fallou samp ko fi sëñ Fallou Mbacké mu nekk ñaareelu xalifa ci way juram toog ci dëkk ba nga xam ne fa la magam ju baax ja nekkoon mooy Serigne Mor Jama di wéyal liggéey ba donn daara ja taalibe yi jébbalu ci moom muy wéyal liggéey ba toog fa lu mat lu jege fukki at li commencé wala li tàmbulee 1966 67 ba 1976 mu doog a nag ngir yaatal ngir wéyale liggéey bi ngir yokk tax moom it mu dem sañ ci dëkk boppam ci wetu leene tuddee ko Touba Belel ci ndigalul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Abdoul Ahad moomu sax xaritam la woon sëriñam la woon gane na ko fa muy réalisation bu mag a mag boo xam ni moo ko def moom it sëñ Cheikh nag bu ñu xoolee ay jikkoom bokk na ci ku dëggu la woon waaye ku franc la woon ku franc mooy saraxa mooy ku direct la woon laa yaxaafu fil xaqi lawmata laa'imin dëgg du ci ragal yeddug aji yedd sëñ Cheikh ku am ak taalibe la woon ku bëggoon alxuraan la ku bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba la waaye ku dëddu adduna la woon te dëddu adduna moomu jikko la joo xam ne magi taalibe yu bare bari ci mag ñi sëñ Touba yi amoon nañ ko ndax loolu mooy tax a yegg ci sëriñ Touba. gannaaw loolu it def na ay réalisation yu mag a mag yu rëy bokk na ci ay réalisation mooy daara ja xambaat na ko dekkal ko ay boroomi xam-xam yu bari génnee fa waaye mu sañc it dëkk boppam ngir yaatal def fa lu dëkk di laaj yëpp ba indi fa sax doomu sëriñ bu mag bi doomu sëriñ Touba mooy Cheikh Abdoul Ahad gane na ko fa mu nekk jëf ju rëy boo xam ne nii sëriñ Cheikh defaat na ko gannaaw ba mu defaree ay teen ak ay dëkk taxawu it njaboot gi jàngal it ay génération yu baree bari mu jàngal leen xam-xam ci daaraam gannaaw loolu it mu wéele yi nga xam ne moom la fi fekkoon mooy ziyaaraat ya ak munasabaat diine ya mooy xew-xewi diine yi mu taxaw ko yokk ko yaatal ko addiye yi noonu gannaaw loolu it mu bàyyi fi njaboot goo xam ne nii fexe na ba liggéey boobu ñu mën koo wéyal Serigne Cheikh nag bokk na ci li ko yàlla mayoon ay jagleem mooy nekk na fi lu mat ñeen fukki at yoo xam ne nii at mu jot taxawee na ndigal yi nga xam ne mooy ndigalu sëñ Mor Mbaxe wala jëf yi nga xam ne moom la fi sëñ Mor Mbaxe bàyyi woon mooy yóbbu ay hadiya yu toftaloo suukarus koor xarit tabaski ganaari tam xarit ak yeneen ak gàmmoo ca Ngayeen nga xam ne sëriñ Mor Mbaxe moo ko digle woon ak màggali ca Touba ak defaraat kërug sëñ Mor Mbaxe gi ci Touba loolu lépp ci ay réalisation la yoo xam ne nii bi mu ñëwee da ko yokk yaatal ko gën koo rafetal
ak wuy ji boroomam nag gannaaw bi mu dundee 1921 22 ba 2006 mu bàyyi ko fi wuy ji boroomam bàyyi fi nag sas wu réere xàllal it ñi ko war a wuutu yoon woo xam ne wu mag a mag la dem wuy ji nag boroomam ci 2006 yal na ko yàlla fay ay jëfam yal na ko yàlla dolli ay ngërëm te jëriñ ñu ci barkeem jazahullahu xayran wa shukran